ñu réyal wax ji quoi non non li tout fi xew à di fait. génocide génocide c'est aussi simple que ça mooy ñi ngay rey ñëpp mën nañ leen identifier ci benn camp Ouais, mooy li xew mooy nañ ko jël exemple Soudan tout à rek fait ñaari ethnie yu bokkul noonu la ki demee bokkul sama armée donc damay bombarder la noonu la population. demee mooy li xewoon comment dirais-je Rwanda ñi nga benn Exactement. ethnie di exécuter xam nga beneen Mhm. ethnie loolu moo xewoon Sénégal mooy képp kuñ doon rey dans le gisu man cadre gisaguma moom laa lay wax li Mhm. teg ci kenn li mu wax dafa leer Mhm. des appartenances politiques culturelles ethniques religieux tout ça en fait c'est pris en compte D'accord. et ñëpp ñu fi rey en fait bu ñu nekkul des militants de Pastef c'était Mhm. des sympathisants de Pastef Mhm. donc loolu mënuñu ko génne ci génocide moo tax pour dire tout simplement que le régime aussi bu fekkee la justice y a en fait dans la justice des gens wala des magistrats yoo xam ni ils veulent perpétuer en fait les mêmes pratiques ils veulent entraver les travaux yi nga xam ne entamé nañ ko pour leeral n'est-ce pas rey yi nga xam ni meurtre yi nga xam amoon nañ fi Mhm. nañ fi jéggi cette justice là dem ba ci cour pénale internationale d'autant plus que boo fàttali ko le PASTEF avait constitué un dossier à travers Juan Branco xam nga wax Waaw. yaa ngi koy fàttali Bien sûr. avec des images à l'appui Mhm. avec des actes de décès Mhm. xam nga avec un dossier béton yóbbu ko devant n'est-ce pas la CPI et le dossier a été recevable mais est-ce que donc yéen soo actuellement dogguma la sax voilà mais suñu ñun en tant que sénégalais suñu deful confiance ci suñu justice ci réew est-ce que war nañu mën a def confiance au cour pénal international d'autant plus que cour pénal international bi nga xamante ni ñu bari ci lañuy basé wu di wax ñoom aussi parfois seeni jugement sax c'est un peu douteuse. waaw c'est un peu douteuse mais xam nga sànq indil naa la ay comment dirais-je des exemples. ay kii voilà indil naa la ay exemple Mhm. indil naa la aussi ay jurisprudence Ouais. yoo xam ne nii en fait gis nañ ay réew yoo xam ne nii la justice nationale dafa jël des décisions pour essayer ragg ñenn ñoo xam ni peut-être xam nga ils ont été coupables mais gis nañ ni la cour pénale internationale dafa ñëw appliquer li nga xam ni moom la texte yi wax Mhm. mais comme ni ma koy waxee ci maanaam fourneau xama bu tëw a tàkk côté bu nekk lañ koy uppee loolu la ñuy wax si la justice au cœur de la justice maanaam gis nañ ni il y a des gens te ñun malheureusement en fait loolu moom moo fi am Mhm. et quelquefois aussi dañuy interpeller le président de la République parce Mhm. qu'en fait moom moo jiite ce qu'on appelle le conseil supérieur de la magistrature Tout à fait. c'est-à-dire le peuple ne demande pas que le président nekk fa di utiliser la justice encore une fois naan dama jàppoon ma buggaan fee dama liwul ma fële te yéen jàpp ngeen ne Macky loolu la doon def. saaka loolu kay jàppuñu loolu moo am xam nga ñun bëgguñu loolu on a encore une fois ñëwuñu au pouvoir pour loolu mais tout ce qu'on veut c'est qu'en fait les juges wala les magistrats puissent faire leur travail en toute impartialité Mhm. en tout respect aussi des textes yi nga xam ne en fait moom moo régir seen liggéey Mhm. mais pas ñu koy def sous la base d'un règlement de compte avec un homme qui s'appelle Ousmane Sonko et ñun loolu lañ gis mooy am na ñoo xam ne en fait ils ont un dent contre le président Ousmane Sonko parce que jàpp nañu depuis opposition day tiré ci ñoom mais aujourd'hui la réalité est que bon loolu moo nekk di xew. mais toujours le rapport ça existe d'accord mais bañ demee ba rabat dara dañoo confirmer li nga xamante ne nii moo di la condamnation de Ousmane Sonko actuellement donc tey suñ demee ba définitivement condamné nañ ko pourquoi ñuy ñëwaat toujours sur l'affaire Mame Mbaye Niang d'ailleurs Mame Mbaye Niang def na ci sortie démentir na en quelque sorte ki nga xamante moo di le président du parti Pastef ba sax annoncé na ne en quelque sorte mun na riposter par une plainte parce que daf ko cité léegi tey jii si aujourd'hui Mame Mbaye Niang déposer une plainte contre Ousmane Sonko lan mooy xew. jaar man moom am na ñoo xam ne man je préfère parler sur les principes quoi. allez non parce que man dañuy waxtaan c'est quelqu'un boo xam ne nii man si je n'ai rien à me reprocher. Hmm. maam lan en quoi je vais quitter le pays pour daw quoi pour dem toog feneen. expliqué na ko. non man Macky moom Sall moo taxoon muy politique Macky Sall actuellement nekkatu fi moom donc Macky Sall moo ko dugaloon si politique vu que politique atul dafay préférer dem continuer ci liggéeyam. xam nga loolu xam nga loolu. da nee na heure buy dem bëccëg lay dem. xam nga donc yootul. xam nga wax jooju noonu rek c'est très grave mooy Macky Sall moom moo taxoon may politique. mais Macky Sall moo taxoon ngay politique. mais je l'essaie lan mooy le rapport entre geler mes activités politiques ak génn réew mi. man loolu laa bëgg a xam dem liggéey parce que Canada la nekkoon di liggéey. ñaata nit ñoo nekk Sénégal politique gu ñu mais ñu ngi dund tranquillement au Sénégal. donc si son travail se trouve au Canada. moi je pense que ça c'est des aberrations. bon ça c'est des aberrations moom il n'a rien à se reprocher. muy moom muy Macky Sall muy ñeneen ñëpp ñi nga xam ni en fait automatiquement jël nañ seeni famille seen bagage dem na ñëw toog ci réew mi mais mu dem moom parce que ñoom loolu la ñuy wax je fais confiance à la justice nangam sangam na ñëw déposer fii nii sa plainte quoi. boobu lu may wax ci loolu noonu. mais concernant le rabat d'arrêt moi je pense que actuellement c'est seule la Cour suprême moom moo mën a sauver n'est-ce pas
la crédibilité de la justice mën a sauver aussi Sonko. xam nga le dossier là ñoom fi ñu doon c'est-à-dire de tout le jugement maanaam tout le processus du jugement ñoom ci forme bi lañ doon juger mooy le Ousmane Sonko. parce que Cour suprême moom ci forme la. voilà parce que Ousmane Sonko nee na IGE alors que IGF la. waaw ñu porte xam nga c'est sur cette base là lañ ko porter plainte. ñu ne non dafa def diffamation mais amul en aucun cas foo xam ni le juge demandé na sax l'existence matérielle maanaam adresser un courrier au ministère des Finances wala essayer def des perquisitions pour essayer xool n'est-ce pas l'existence matérielle du rapport. donc étant donné que ñoom sur la base d'un forme si lañ jugé ba éliminer sa candidature. Mais actuellement vu que le rapport est disponible matériellement l'existence de ce rapport là que mu tudd Diarra que mu tudd Khady mais le rapport am na c'est ça le rapport c'est ça qui est important. Du moment où le rapport am na man pour man le Cour suprême en fait c'est le seul en fait à pouvoir voilà c'est la seule à pouvoir réhabiliter le président Ousmane Sonko. En quoi faisant en statuant en fait sur le fond. Comment bon étant donné que la Cour suprême moom doit statuer dans le fond si forme les trucs. c'est lay dit mais on n'a qu'à reprendre le jugement. Le jugement dañ ko war a reprendre parce que tout simplement le rapport encore une fois matériellement gis nañ ko rapport bi am na IGF la tudd. ARF la tudd CENTIF loolu amul solo l'essentiel c'est que le rapport matériellement en tant que tel le rapport am na et les accusations yi président Ousmane Sonko defoon sur la base de ce rapport là mu ngi ci biir rapport c'est ça qui est important. D'accord voilà. Mais toujours si justice balaa ñuy clôturer côté boobu à chaque fois si ay discours am dañuy dégg que dañoo war a raxas justice bi c'est-à-dire defaat aménagement ci justice bi ba tegaat yeneen i nit ci tête yi nga xamante ne ñenn ñu jàpp ne ci système bi la ñu bokk dañu fay jógee mais jusqu'où peut-on aller ci réforme justice bi sans pour autant politique bi teg ci loxoom sans pour autant genre ñu dundaat li nga xam ne dundoon nañ ko c'est-à-dire la justice di obéir les hommes politiques. waaw c'est-à-dire moi je pense qu'en fait raxas bi muy wax li muy tuddee raxas. raxas seen campagne présidentielle sax loolu ngeen def. voilà donc raxas bi. mais da ngeen di bale. est-ce que xam nga ni en fait c'est sur la base de ce balai là. balai boobu noonu moom moo tax ñu ériger régime bi. à la tête du pays xam nga loolu xam nga la justice. bu ko rek jàppee bu ko rek limiter entre les leaders politiques wala li xew nii n'est-ce pas au macro quoi. mais demal au micro. n'est-ce pas. dans la société sénégalaise. bëri nañu justice frustrée parce que jote naag jaara moom mu ëpp doole dem nañ tribunal joxe na xaalis ñu condamné ma. c'est gis nga tout ça en fait. ça fait que le Sénégal même le peuple sénégalais dans sa globalité. li Ousmane Sonko di wax nii pourquoi le peuple s'identifie au discours d'Ousmane Sonko. parce que c'est le discours là qui reflète les réalités sociales en fait du pays là ci regard bi nga xam ne moom la. peuple bi am ci justice. loolu moom la Ousmane Sonko di traduire à travers son discours moo tax discours bi nit ñi di ci gis seen bopp. parce que on ne peut pas être dans un pays où. des magistrats certes magistrats yi xam nga ils sont bien protégés certes. ab juge sax balaa nga ko affecté y a le principe de l'inamovibilité qui se pose mooy le président ne peut pas affecter un juge sans le consentement du juge. tout à fait xam nga kon ils sont bien protégés. Et jàpp naa ne en réalité ñun fii au Sénégal amuñu des problèmes de texte. Bon dans la plupart du temps amuñu problème de texte man pour man la justice a très bien organisé. textes yi ko régir ont été bien écrits. Mais en fait problème nit lañ am actuellement. problème nit xam nga mooy lan en fait mooy am des personnes yoo xam ne nii ku ci ne par rapport ak yow sa pouvoir. di nga am gàcce wala di nga am horreur. rus am éthique en fait di nga am éthique bu toll ni bañ a ne non xaaral ma influer ci liggéeyu kële wala xaaral ma teg loxo ci kële. et jàpp naa ne le président Bassirou Diomaye Faye critique yi ko nit ñi di def yëpp récemment jàpp ni peut-être day seetaan lu bëri jàpp naa ne loolu moom moo tax parce que il a voulu être au-dessus de la mêlée il a voulu n'est-ce pas se retenir ci li nga xam ni moom mooy liggéey justice mais malheureusement nag avec des gens qui n'ont pas la même posture que lui. mooy avec des gens yoo xam ne amuñu moom posture bi mu am su ma waxee loolu mooy des magistrats bu fekkoon le président danaan man du ma immiscer aussi justice. du ma leen defloo quoi xam nga du ma leen perturber dama leen bàyyi ñu liggéey. ba pare nga am aussi des magistrats yu wax ni ñun malgré le président deful pression sur ñun. mais on va faire notre travail comme il se doit su boobaa problème du am.
mais ñu li ñu gis mooy actuellement mais dans la justice il y a des magistrats yoo xam ni si maanaam méthode ak pratique yi nga xam ni moom moo taxoon les Sénégalais jëlee fi régime yi fiy jógee indi fi régime bi mais chaque jour les mêmes pratiques moom la ñuy perpétrer et su boobaa lan mooy am le peuple dafay retourner waat contre le régime parce que day jàpp ni li taxoon ñu fal régime bi changement amu ci moo tax autant séparation des pouvoirs dafa war a am autant exécutif yi dafa war a bàyyi justice mu liggéey mais autant tamit la responsabilité du pays wala c'est-à-dire comment dirais-je la gestion du pays dans sa globalité moo xam justice la moo xam assemblée la moo xam beneen branche bu mënti doon ça incombe en fait au régime ça su ma waxee le régime nag mooy au gouvernement mais particulièrement au président de la République moo tax il a le devoir de répondre n'est-ce pas à l'appel du peuple. L'appel du peuple n'est rien que une justice équitable, une justice transparente. D'accord. Et justice transparente ba léegi amagu fi. mooy mais justice transparente amagu fi loolu gis nañu. mais quand même transparence man soo leen nee transparence amul rek man day mel ni comme si Diomaye rek ay diriger Sonko moom fi mooy le premier ministre te parfois tam suñu demee ba. xam nga Sonko siège wul au conseil supérieur de la magistrature. waaw mais xam nga Diomaye daa répondre sa question. Le président Diomaye. Il a dit publiquement que le premier ministre n'a aucun pouvoir. Il a dit ça dans son truc. Il a dit que le premier ministre actuellement n'a aucun pouvoir. moo tax man actuellement dama ko sax bëgg renforcer ay pouvoir am. boo fàttali ko entretien bi ñu doon def au palais xam nga kon le premier ministre. boo koy imputer yenn yi non tout simplement non da nga ko bëgg imputer mais xam nga ne